Cheikh Ibrahima Fall adiya yaa ko mën a bay di ko joxe te soxla woo ci dara Cheikh Ibrahima Fall jey Fatim Penda la sukaabe ngone jey Cheikh Ibrahima Fall ku Bamba doon Rasulillah Cheikh Ibrahima Fall ngay Babacar Sadiq Rabi Ahmada Cheikh Ibrahima Fall xadal nga say noon Cheikh Ibrahima Fall ku la bandi yaato Cheikh Ibrahima Fall xadal nga say noon Cheikh Ibrahima Fall ku la bandi yaato Cheikh Ibrahima Fall waaju gantu faal xam ni yàlla buur la Cheikh Ibrahima Fall ñaan ay lekk lu baax ni sawara di lekk ma Cheikh Ibrahima Fall ëllëg dañuy leer nu xam la waay Dafal Modou Mbenda joxu nañ ma sala Penda mi dina ben siri Penda Fall Lalla Fall Kumba Calaman sa maam moo bagar jam la yàlla moo la jox lii Fall fayen trio bi neex na wala Cheikh Ibrahima Fall Allahu akbar yàlla moo la jox lii Fall Cheikh Ibrahima Fall waaju la gëmul du am yaa bay julli Fall Cheikh Ibrahima Fall abo do lay sama la to lay sama ay lay la lay na la ko fi barka mo la mak Cheikh Ibrahima Fall law ngam ko bor jall may ci ko ma war borom sigi ben jërëjëf ngi fi Cheikh Bamba dal da may mam Seydou Ndiaye sewru mam Seydou Ndiaye Amar Ba San Ndiaye jërëjëf leral nga ni mi yaay Kamal biram jebe ma ca ngay góor dëgg bàyyi la la fa jërëjëf yàlla nga no dolli Fall ay nga neel may sa bige ko ma Fall moom farma yaa si ndaw nu jumul coow yow la diggante njuko ak njabateen sa jeey Fatim Penda la si kabe ngone jeey dañu daan dajaloo di fali bu demel du fu njugo demel du jëlo demel Samba Yaaya Fall yaa tax ba diine di fa leer gañ siri benn Fall ak la Fall tuxal nga bon bañ daan tuxee Kumba Calaman sama moom sama bu talagul kanu Cheikh Ibrahima Fall amul morom déedéet maam mo sama fu daga gan di gànnaar leeral nga réew yaay kama mi soxna yëpp ren di sa gabam yaa tax ba diine di fa leer Aline Badara de ëpp na xalaat man moom Bale mi bopp Aline mi ma dama seet waaw bismillah kon sëñ Aline ma seet na mooy Cheikh Ibrahima Serigne Touba ku na xam na ne deqale li sëñ Touba naan sama bara bu waaju jigéen ca Borokhane sim na lool waaye sama bara bu waaju ca deqale ak leer la leer googu nag ku dem deqale xam nga maam Mbacke mu ngi jëfandee waajuram ba sëñ Fallou Moutala benn day tubaarkàlla macha allah te benn yooyu nag ñu ngi ko yekk ci loxo ñu ngi ko yekk ci basam. mën nga ko arrêté ñu ko yekk palaat yooyu nag lan suba bu ma ñëwee Alioune laa jàkkaarloo ak maam Yacine ak waa Ngoundiane lu ñu am def seen ñàkk ma yóbbaale leen démb la mu jot a laaj macha allah lu am solo laaj nañ ko rosa démb tey nag mu ne Alioune démb la ma woo man ko seen Alioune da ngeen ne ba mu feex dafa xaw a jàpp tey nag yow la seet
léegi dajale leen li ngeen am ak néew. ay lan lay doon. ay bool. ay bool. waaw moom lay loolu màggal. nañu kii rek loolu moom amul problème moom xamante nañ kii la. mat na loolu Baye Fall la kii mat na mat na mat na. ma ne ko kii Baye Fall la doo xam. mat na. ni lay mel nii lay mel de. Alioune Badara Sadia borom jaasi dog waaw waaw. borom jaasi Amiin Balaye Amiin Balaye moom na bari lool na am. man am na lu mun ba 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 amiin Balaye